waaw. waa ji dafa am soxna. waaw. nee na mu feebar lool feebar bi metti lool mu tollu diggante. waaw. déglu leen bu baax ñu entré ko Dantec. waa ji am association bu seen dëkk xaalis bu mu ko dénkoon mat na 450 000. mu woo madame ne ko madame sama batan temps xaalis nga fa dencal ma ko. su ma faatoo ci feebar beet xamal ni diw nga ko war a yónnee bu sunu association. xanaa leer na. waa ji yàlla def tane na dem gisatul xaalis. laaj madame ni ko dama ko joué perte. joué lan. perte. jeu kaay yi ñuy joué rek. jeu réew mi rek perte. moom xoolal ba xam yónnee naa de. ñun perte ñu. alaaj Linguère nee na ana beñey yaa ngi dégg alaaj. waaw. nee na moom loolu sax metti na ko gaa ndax jamono ji dëkk ba moo fay coow ndax neen xaas ben ko joxoon da ko lekk. mais nee dafa am benn soldat soo xam ne homme de tenue la pardon. nee na soxna si moo doon fréquenté ñoo bokk dëkk ma ko waa ji. nee na bés dugg na fekk ndaw si yaa ngi dégg. waa ji talal ay tànkam teg ko ci pooju ndaw si. mu ne garaawul. mu demati këram doom jay tàngal reer an sa yaay mu ne ko dafa yóbbul tonton Cheikh Sarr reer. nee na ba mu demee na mu fekkee tonton Cheikh Sarr ak jabar de daal ma de taal. nee na ñu dem ba jëmmi jamono ba 451 rees na. madame daal di ñëw ne ko nag bëggatuma la diw laa bëgg Cheikh. transhumé na. naa xam ne loolu dañ koy sanctionné. may na ko ba tës bi sëy bi tas na ko sax tribunal. maanaam bëggatuma la mais Cheikh Sarr laa bëgg. Cheikh laa bëgg. transhumance boobu fa laa grand la dem. coowal 450 000 nag ma ngi fa des ba tey. léegi moom koppar ba dem na jabar dem na. Cheikh Diop maa ngi lay ziar bu baax. moom ñàkk na buum ñàkk na ceeb. xaalis ba dem na. ñàkk daaj. ñàkk daal. jabar ji dem na. daaj ba doon daajee goro sax ñàkk na. lii nattu la. waaw léegi. ci yow. adduna ñu nag. ñu déglu. nañ ko déglu nañ ko déglu. ayca. adduna dafa mel. man de problème mi dama fi ñëw justement pour ñaan dumbal parce que dama am problème ak suma soxna problème bi mu ngi jógee ci li nga xamante ne suma waa dëkk ñoo ma dénkoon seen alal biñ ma dénkee alal bi yàlla nag def nag ci diggante bi ndogal dab ma mooy maanaam ma feebar bi ma feebaree nag ma oo ko ma ne ko am naa xaaj bi nga xamante ne denc naa ko ci suma batan mais xaaj bi moomu ma ko suma waa dëkk ñoo ko moom bu yàlla defee nag mu def li gën xaaj bi nga yëkkati ko nga jox ko am naa tuur ki nga xamante ne moom laa ko tudd ma ne ko nga jël xaalis bi remettre ko nga ne ko xaalis bi ngeen dékkoon suma jëkkër mu ngi nii mais par la suite bi ma génnee hôpital. xaaral parce que yow maanaam da nga am benn association boo bokkoo. waaw dama am association bi ma bokkoon suma waa dëkk la. yow yaa jiite woon association. maa jiite woon association bi. ok da ngeen a am defoon ay cotisation non dañoo defoon benn événement maanaam xawaare. bi ñu defee xawaare ba pare ñu def évaluation bi léegi somme bi nga xamante ne moom la ñu gagné woon mooy suñu bénéfice. ñaata la. valeur 450 000 la. 450 000. 450 000 yaa ko dencoon. man maa ko dencoon war ko dem déposer ci banque. ci diggante boobu noonu parce que dimanche laa ko jëloon. loolu nekkul woon Dakar. fii la Dakar. Dakar fii la woon. Dakar fii la woon. ok man maa ko dencoon léegi comme puisque man ci bërëb bi ma dëkk dafa bëri agression ma ne xaalis bi mënuma ko yóbbu ci parce que heure bu may xëy la 4 heures et demi rek génn naa kër gi. bu ma ko génnee ak moom bu mu ma agressé bu ma ñëwee dinañ dañ ma agressé duñ ma gëm léegi comme puisque samedi damay naajee xëy ma ne bu samedi ma yóbbu ko léegi ci diggante boobu noonu lundi mardi mercredi ci laa daanu feebar ma ne ko ma hospitalisé hôpital Dantec. dañ la entré woon. waaw dañ ma entré woon man nag ci laa ko oo. parce que da nga yaakaaroon mun nga bañ jógaat. waaw dama yaakaaroon mun naa bañ a jógaat. léegi ma ne ko am naa xaalis bi ma dugal ci batan bi bu fekkee yàlla def na li gën nga yëkkati xaalis bi jox ko suma waa dëkk ma tudd ko turu kenn ma ne ko boo ko remettre nga ne xaalis bi ngeen dékkoon suma borom kër mu ngi nii mais fan nag
bi ma génne see ma ñëw ma xool xaalis bi fu ma ko tegoon gis ma ko ma laajte ko mu ne ma moom gisul xaalis bi ma topp di ko topp presque mu def 3 mois ci la mooy doog a avoué ni xaalis bi moom moo ko jël ma ne ko xaalis bi lan nga ko doyee mu ne ma daf ko jëloon dem dugal ci ay PMI affaire demee noonu ma ne ko ambo mu ne ma ne ko léegi kon nañu fexe pour ñu mën a delloo xaalis bi parce que man damay bañ bu ñu ma ko demee ba laaj ko parce que à chaque fois dañu may laaj reçu bi man leen xaar leen ma dafa am ku ma dénkoon xaalis bi après par la suite dafa voyagé donc finalement affaire bi dem ba sës léegi ci diggante boobu nag man nag ci laa dem Casamance bi ma dellu see Casamance ma ñëw ma fekk mu jël néeg bi loué ko ba pare mu génn dem. ngeen a loué woon yéen ñaar. dañoo loué woon ñun ñaar fii nii. ñaata at ngeen sëy. sëy nañu presque mën naa ne 7 ans. parce que depuis benn doom la ñu am. mais man am naa ñaari doom man ak moom benn doom la ñu am beneen bi dama ko am hors de mariage avant balaa ma koy takk moom. d'accord fi ngeen xamante ba nga takk ko. non Casamance laa xamante ak moom. yéen ñaar ñëpp foofu ngeen jógee ñëw. foofu la ñu jógee ñëw moom da doon liggéey fii. moom da daan liggéey fii nii. yow ngay liggéey moom muy liggéey. waaw. ok léegi bi nga xamante ne maanaam luubal na xaalis bi lan la wax. daf ma ne xaalis daf ko jël dugal ko ci ay PMI la ko dugal. waaw léegi yow da nga ko soupçonné ne dugalu ko foofu. man dama ko soupçonné dugal ko parce que valeur bu toll noonu munoo yaa ngi joué ngay perte munoo arrêté donc man loolu li ma jaaxal la. waaw li ma jaaxal. parce que dafa am ay fréquentation yu baaxul wala la. waaw man ci la ma jàpp. dafa am ay fréquentation yu baaxul fréquentation la maanaam ci bërëb bi nga xamante ne fu muy dem di fréquenté mais nag kooku man nag mënuma ko jiñ dara parce que musuma ko fekk suma kër mais à chaque fois bu ma demee ci bërëb liggéeykaayam dama koy fekk ak suma jabar. gaayan bi nga xamante ne fa la sa jabar di fréquenté. waaw maanaam kooku noonu soldat la. waaw. ok saa yoo demee foofu noonu da nga koy fekk xale bi jigéen bi day toog ak moom. day toog ak moom ñoom ñaar ñi wéetoo ñoom ñaar ci bureau am. ci naka nga koy fekkee toogin bi ci naka. premier jour dama egg ma fekk ko mu ngi jël ay tànkom tegle ko nii comme par exemple seize bi teg ko ci pooju ku góor ki. bi ma duggee ma fekk leen fa ma ne ok kon da ngeen jàpp ma daal di génn si. waxuñu ma dara. bi mu ñëwee ma ne ko yow lii nga def nii nan nga ko mënee mu ne ma non comme sa cousin la affaire demee noonu ma ne ko non. dafa di lakkakat comme man dëgg la ñoo bokk benn bërëb bu ñu jógee mais man ak moom bokkuñu dara xamante ñoo yaata ma xam ko mu ne ma waa d'ailleurs sa moom dafa ma ne ba xam ndax yow da nga fiir ci ñi ñuy gisee ma ne ko bu dee xelam moo toll foofu na man loolu dépassé naa ko loolu jàll ma tegaat ci une semaine encore ma ñëw ma fekk mu ngi tëj xale bi ci biir néeg bi ba pare mu dem fa bi ma ñëw ma fekk xale bi ci biir néeg bi mu ngi taal gaz yi nee na day tàngal reer pour reer ma ne ko ana sa yaay mu ne ma suma yaay mu ngi ci yóbbu na reer ma ne ko am na ma moom moo doon yóbbul gars yi boobu moom moo daan yóbbul waa ji reer ma daal di fay gaz bi ba pare ma génn ma jël xale bi dénkaane ko sunu dëkkandoor yi ma dem fa bi ma demee ma fekk ko mu ngi nekk ci pooju waa ji mais bu mu ñëwee ma ko laajee mu ne ma waa ji nee na ko daf ko bëgg te moom itam bëgg na ko ma ne ko d'accord kon léegi problème bi mooy lenn la kon nañu tas comme ça bu ko defee nga am sa liberté nga dem nekk ak waa ji man ama problème boobu léegi par la suite une fois damay bëgg pour kii waa ji ma ne loolu yoon mayu ma ko parce que maanaam loolu yëpp yow li ngay gis yëpp ñaawoo njortu que ne moog waa ji ñu ngi ànd ñi ngi génn wala dara. non mënuma koon gëm à 100% parce que waa ji tam moom tam yor na soxna te soxnaam tam takk der la tam comme moom looloo taxoon man mënuma woon gëm mbir mi de trop mais bi ma demee ba ma gis ko mu nekk ci kawam ci laa xam ne kii ñoom ñaar ñi am nañu lu ñu sekk. ok bi nga gisee loolu yow sa xel mayu la pour nga dem ñoom ci seen chef. nga expliqué ko. dem naa ci chefom bi ma demee ma gis chefom bi ma expliqué ko won naa ko dossier yi mu ne ma lii tribunal nga koy yóbbu. dossier yi maanaam yow bi la xale bu jigéen bi avoué sa jabar bi mu la avoué ne dafa bëgganteeg waa ji ci nga nekkoon ne kon dañuy divorcé. waaw nga entamé procédure de divorce. waaw mais jéemoo négocier ak soxna si wala nga waxtaan ak waa ji. non bi ma kii waa ji moom na am affaire ak moom mais soxna si bi ma waxee ak moom dafa ma ne carrément que ni moom dafa bëgg a waa ji. ok yow pare nga pour may ko baat. ma ne ko amoo problème dinaa la ko defal ma entamé procédure yi nag. divorce bi prononcé dañ ko wala ba léegi prononcé. non kii nañu sëye tribunal kii nekk ba pare. tribunal tas na sëy bi. tas na sëy ba pare. instant bii nii waa ji da ko takk wala takk ko. non waa ji takku ko. ok léegi nag yow li nga bëgg maanaam mooy mu jox la xaalis bi. xaalis bi parce que man suma waa kii association ñi ma koy laaj. est-ce que moom moo ko jël. moom moo jël xaalis bi. lu tax nga wax. li tax ma wax ko parce que man ak moom kese ñoo dëkk ci kër gi. te da ngeen luwe woon. te dañoo luwe woon ñun ñaar kondong suñu doom mu ngi am 6 ans ci benn at la am. donc bi ma ko waxee début bi daf ma ne moom gisu ko. mais ma à chaque fois dama daan ne ki jël xaalis bi fii loxo moo ko fa jël loxo moo ko fa teg te loxo moo ko fa dindi. parce que yaa ko au téléphone wax ko fi xaalis bi nekk. non daf ma fekk hôpital. bu ma indilee li ma war a lekk. ci laa ko ne yàlla def na comme yeewu naa parce que dama nekkoon dans le coma. comme yàlla def na yeewu naa amaana yàlla may na ma opportunité pour ma avouer ko ni am naa li ma parce que bi ma koy denc foofu waxuma ko ni am naa fi xaalis ma fa denc. ma ne comme yàlla def na yeewu naa
naa ko wax parce que yàlla mun naa am daf ma may opportunité bu ma yeewoo pour ma xamal ko ni am naa li ma denc parce que bugguma woon dee yóbbaale yëfu jàmbur ci laa ko expliqué que loolu bu mu demee mu dellu soit mu ne ma waa gis naa ko ma ne ko dimbale ma rek nga aaral ma loolu bu baax bu fekkee yàlla def na jóguma nga jël lii nga remettre ko suma waa dëkk. sa jabar ji da nga ko doon soupçonné bu njëkk wala après feebar bi rek la commencé fréquentation yooyu. non mosuma koon soupçonné ci loolu. wax dëgg yàlla parce que loolu mosul traversé. non parce que au début nekkoon nañu correctement xam nga. xëy na tam à chaque fois daf may naan bëgg naa lii mais nag suma doole yemul foofu parce que man maa ngi liggéey ci bërëb boo xamante ne mun naa ne durant suma diiru dundul bu ma commencé liggéey ba tey musuma xam lii contrat. bare bu ma nekk di liggéey nii ça fait léegi presque septembre le 9 septembre laa fay am ñeenti at musuma am aw ma heure xëy laa am mais heure wàcc aw ma ko donc mu nekk loo xam ne damay dund safara boo xam tey fekk deewaguma donc loolu la xëy na looloo ko yóbbu ci loolu man côté boobu noonu comprendre naa ko aussi. d'accord léegi bi nga xamee ne maanaam demee na noonu yaa ngi koy topp pour xaalis bi nangu la ko jox est-ce que dem nga ci ay parents nga expliquer leen problème. dem naa ci ay parents ku mel ni comme papam mag la ku ko dégg yàlla boo dajoon ci moom ci mbedd ma da nga am fas yéene ko sarax ko donc expliqué naa leen ma ne leen lii laa nekk di dund ak seen doom mais dama bëgg ngeen waxtaan bi ma ko waxee papam jour moom dafa daanu feebar ndax cardiaque parce que lan moom foggeewu ko woon bu mu ma koy jox daf ma naan dénk naa la sa rakk donc moo taxoon ma nii aussi itam bëggoon naa fi ñëw lu yàgg mais mu doonoon loo xamante ne lu dis loon ci man parce que bu ma déggee moo boobu noonu rek daf may travailler li tax ma ñëw fii bëgguma fi woon ñëw mais dama sës parce que yëfu jàmbur yi nga xamante ne man nag li may fayee ku bëriwul bu ma ko waree jël pour naan damay delloo loolu noonu vraiment dafa doy waar. may ñaan képp kuy waay jur képp koo xamante ne kilifa nga responsable nga loo mu ci mën a jàppale nga jàpp parce que actuellement ni fu ma dëkk sa aw ma ko ci bërëb fu may liggéey bu ñu wàccee damay dem xaar gardien bi bu kiyee ci kiosque bi noonu foofu laay dugg nekk fa bu bor setee ma sangu sol suma yére ma dem liggéey chauffeur la ana sa doom ji. suma doom ji mu ngi Casamance. da nga ko yóbbu dëkk ba. dama ko yóbbu dëkk ba. ok xale bu jigéen bi moom mi ngi fii. moom mu ngi fii moom déjà moom am na fu mu dëkk. waaw parce que waajooju mi ngi koy toppatoo. loolu nag desee na ma leer nag. waaw parce que nit ki tam da ngay wax li nga xamante ne. li nga xam. d'accord yow daal li nga bëgg maanaam mooy instant bi nii divorcé ngeen mënu la jox sa xaalis mais képp koo xamante ne mën na la jàppale ci loolu mu fay la sa xaalis moom wala mu mën la jàppale ci xaalis. wala waaw. may ñaan bu fekkee ñi tam am na engagement moo xam entreprise la même bu fekkee daf may aal som boobu sax ma liggéeyal ko lépp li nga xamante ne mooy dund bi ma desee ci kaw suuf ba mu delloo ko remboursé ko xaalisam boobu noonu dina ma ko jaral parce que déjà jox nañ ma délai boo xamante ne bi ma war a kii te problème bi mooy jamono jii nii. damay tëdd bay xaaja guddi affaire bi dama yee su ma nelaw diggante minuit la jeex léegi loolu yëpp lu des yëpp damay toog di ko xoole parce que lan damay ragal ñu songu suma njaboot mystiquement parce que lakakat laa xam naa bu ma waxee loolu rek xam naa li tax fi tax may wax parce que d'ailleurs sax suma yaay mu ngi may woo keroog mu ne ma boo déggee ni dee naa rek du kenn moo ma rey yow yaa ma rey parce que lan rumeur yi commencé nañu génn parce que dafa doy waar bu ñu ma koy laaj ba léegi mënu ma leen jox kàddu yoo xamante ne yu positif yoo xamante ne yu ma leen kii def na léegi 1 an def na léegi merci beaucoup waaw. daara Fouta.